الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله. لئن عزني لقي النبي ووصاله فقد دام لي تذكاره وخياله، وإن عظني مدح له وثناؤه فقد طيمني نوره وجماله. الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله. شغفت بتاه الهاشمي وإنني صباني جمال المصطفى وجلاله، وقد رفع المولى العلي جل ذكره، وقد زين الإنسان خلقا مثاله. الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله. وقد سطر الرحمن في العرش ذكره، أبو بشر من ذا أتاه نواله، بكل آذان ذكره وثناؤه، وفي ذكر مدح المصطفى وكماله. الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله. ومن قبل في التوراة ذكر محمد، وإنجيل عيسى فيه بان خصاله، تمنى كليم الله لو كان واحدا من أمة خير الخلق ذاك مقاله. الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله. تمنى كليم الله لو كان واحدا من أمة خير الخلق ذاك مقاله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ومن أحسن قولا ممن
وقال إنني من المسلمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خمنا jaadu woon na sax ci jotaay bu mel nii ñu wax ay baat ci arab waaye nag pour bañ a guddal mbir mi te yaakaar naa ne surafaaw yi ku leen gën a dégg olof xaw ma ko su rawatina su fekkee ne wax ji ci xol la jógee jëm ci xol kon dañ koy gàttal rek di sant yàlla ci teewaayu kilifa yu mag yi nga xam ne teew nañ fi nga xam ne seen teewaay rek doy na pour mu nekk bés bu màgg doy na pour mu nekk bésu xéewal ndax jàng ngeen ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ay jullit suñ dajee joxante loxo nuyuwante seen kanam yi bëgg kenn ku nekk ndax gis gi nga gis sa morom def na mbégte ci sa xol nee na kenn du yóbbaale bàkkaar kon loolu wax na yi tamit ne am na ñoo xam ne bés penc ci yonent yi danañ leen ñee ngir jege guñ jege yàlla kawe guñ kawe leer guñ leer bañ ko laajee mu ne dara waralu ko lu may daje yi ñi dajee ci àddina te yàlla rek waral daje bii nag ku ko gis xam ne yàlla rek ko ko waral ñu dajee ci laylatu 27 nga xam ne ñi ngi nii di waaj a dem ci naafila gi pour mottali kaamil bi nga xam ne moom lañ doon naafila ñu bëri ci xeet wi di fuglu laylatul qadri ci bés bii loolu yëpp dajee fi waaye laylatul qadri ci bés ci dëkku Baye ci dëkku borom jamono loolu tamit Baye ko wax du ma ci sori xam ngeen li may junj lu mel noonu yëpp bu dajee dëgg-dëgg dafay nekk bés boo xam ne Baye naka jekk mooy mahallu nasarillahi fi ardihi comme ni ko Cheikh Aliou Cissé Seydi Aliou Cissé waxee barabu xooluwaayu yàlla waaye tey fi tey ak événement yi xew ci àddina bi ak li dajaloo fii amut werante ne ni caméra yii sallatee seen adduwaa yi mu jëm ci ñun naka noonu yi tamit caméra yu malaaka yi noonu lañu sallatee seen adduwaa yi jënj ko mu jëm ci barab bii nii ci waxtu wi te loolu amut benn werante xam ngeen ne alquran dafay wàcc alquran yi dëgg-dëggal gi jeexagut day wàcc di wàccaat jamono ju nekk ak wàccin bu bees ndaxte wax nañ ne Baye wax na ne ci London su ma delluwaatoon wér delluwaat Sénégal ñaari mbir lay ittewoo ci sama dund bi benn bi mu ne mooy ma firiyaat alquran dugal ci dégg-dégg yu bees yi nga xam ne moom la xew-xewu jamono indi kon ma wax ne alquran a ngi wàcc tàmbali nañ ko ci alif laam miim di ko jàng fële ci jumaa ji ba ak si tey war koo mottali waaye am na benn aaya boo xam ne amul werante ne moom dafa wàcc ci jotaay bii ñu nekk diri fi sembaanam aaya boobu mooy ban allazina amanu wattabaathum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay yàlla moo wax ne su fekkee ne nit ki dafa am gëm yàlla di jëf-jëfi gëm yàlla yàlla def mu génn at mu def fi lu baax bàyyi ko fi yàlla def mu génn àddina su génnee àddina bàyyi fi njaboot waaye nag baax naa nekkee
mooy nga fexe bañ na la yaa gën sa baay waaye yaa gën sa baay gi firiwu dara lu mooy li fi sa baay bàyyi woon téye nga ko yokku nga ci loo xam ne sa baay defu ko loolu mooy li nga xam ne moo fi xew tey bu ma ko guddal parce que bu xalifa bi xasee ba toog am na loo xam ne dootu nekk teggiin waaye am na lu mu def am ñoo xam ne ñoom la jël tuddee leen di leen fàttaliku ci bis bi wax ne nañ wax ci seen tur ku ci njëkk mooy alxalifa alxaji Abdullah xam ngeen ne kooku ku ko tuddee bés bu mel nii xam nga li nga war a def lan la man nag tey danaa profité nettali loo xam ne mosuma koo nettali wala boog nettali mu ko ñu bëri parce que comme jotaay bi du ko laaj wax leen alxaji Abdoulaye moomu man yàlla may na ma jege ko dund ak moom xam ci moom loo xam ne lu xóot la ci yërmande parce que moom ci xëy ba lañ ko xamee ak ragal ko ak nangam waaye ndekete xëy ba googu yàllaa ko indi rek pour mu sàmm njaboot gi waaye ci biiram mi ngeeg raxma ak rafa boo xam ne bu ko nit ñi xamoon lu doy waar te mën naa cee joxe benn misaal léegi misaal mi mooy lan dafa am jamono ma am problème pour samp kër takk fase rek affaire bi jaaxal ñëpp ma ñëw ci moom it naqadi na ko ma ñëw ci moom mu may ma soxna këram yëf ya yàqu yàqkat yi nag profitoo ci hey boo déggee saaga yam ko saaga hey boo déggee dóor yam ko dóor boo déggee saaga yam saaga yaayam wax yu kenn xamul xam naa ne wax nañ ko waxuma dara waaye man maa ngi tiit rek am wéetaay bu ñu wéet man ak moom waaye jëmmi jamono déglu leen li muy wax baax yéen xale yi tax may wax jëmmi jamono ma am ku may ngoro bugg koo takk ma laajte nag benn question boo xam ne xale yëpp war nañ koo laaj man maa jëloon engagement ne damay am kilifa ndax damay dem ci Alaaji Abdoulaye di ko waxati ne ko damay takk ak fi ma jaar ak moom yëpp ak lim ma nar a wax yëpp wala damay ñàkk kilifa takk jabar te du ko yëg su ma xaatir ne ma déedéet lu mënti xew rek dellul ca moom mooy sa kilifa bu la mbéjee nga jël bu la xasee nga jël lu mu la wax nga jël ma ñëw wax ko fekk ko ci saal bi bu toog saal baa ngi fees ma toog ba nit ji kii ba mu xam ne dama koo soxla mu ne ma kaay fekk ni ñëpp dem nañ mu ne ma lan la ma ne ko man de dafa am soxna su ma bëgg a takk laa ilaha illallah bi mu ne tekk gi xaw ma ndax ay seconde la xaw ma ay minute la waaye dafa mel ni ay at ci man ndax tiit maa ngi njàq tooy xep xaw ma lu may wax billahi lazi laa ilaha illa mu ne jàkk ba mu yàgg mu ne ma mun xam naa mu ne ma est-ce que xam nga ne yàllaa ma nattu ci yow ba loo ne ma ne ca wallahi alazim ma ne tekk mu ne ma yow it waxal ndax seetlu woo loolu ma ne ko kay seetlu naa ko mu ne ma kon looy defati dee ma ci bàyyi xel ndaw si kan mooy kilifaam ma ne ko diw mooy kilifaam mu ne ma demal pare na te noonu la pare kon kooku mooy Alaaji Abdoulaye loolu laa mun a wax ci moom Cheikh Mouhamad Nazir xam ngeen ko bu dutoon dara lu may doomam ji toog fii rek jàng gim jàng rek su fekkoon ne bàyyeewut umma bi lu may doom ju mel nii mën a dugalee alquran ci xolu nit ñi noonu kon loolu rek doy na ko waaye nag ci jamonoy bàyyi mu bugg bàyyi topp ko bàyyi jël école bi jox ko mu sacrifier dundam bi yëpp def ko ci jàkkaarloog suuf naan ko yaa ngi nii xam naa ne bés dina ñëw nga war ma waaye balaa nga may war man danaa la war lu bëri diisal la waaye li ma lay diisalee mooy ay école ak ay juma yaakaar naa ne jarut may sori bu bëri Cheikh Ahmed Tidiane Al Khalifa koo xam ne Baye moo ko yar ba ne man li ma bëggoon ci moom ak li ma yéenewoon ci moom teg naa ci sama bët pare na yaakaar naa ne jarut may guddal waaye ku yàlla xàllal yoon ba nga toog ci fauteuil bi nga xam ne ci la Baye doon toog nekk xalifa Baye loolu nepp c'est pas du loo xam ne ni hasard a koy indi du loo xam ne kum neex nga am ko la waaye tamit ku ko mérité wut doo ko am kon daanaka ku xas ba nekk xalifa Baye jaratu sax ñuy tudd yeneen maqaama yi parce que li may faral di wax su nawet bi nekkee ci digg bi maa la gën tool maa la gën jiwu maa la gën ay surga mën naa am su fekkee da ngaa bëgg a waxtaan waaye suñ demee ba nawet bi jeex ba gerte yi ñor lépp ñor ñu teg bascule bi bu boobaa nag daanaka wax ju bëri ji werante rek lay doon waaye dootu ko jar Sayida Khadija ñu gën koo xam ci Khady Faty kooku moom yaakaar naa ne moom it tamit ku xam ay mbiram du la jaaxal ñu tuddee ku lu mel nii man damay tënk moo tax du ma dem ci li ñëpp xam
du ma dem ci lu bëri dama ko bëgg a tënk waaye yaakaar naa ne doy na ko moom waxuma njaboot gi mu fi bàyyi moom ay góor ak ay jigéen saalihiina wa saalihaat ak yaakaar naa ne président Badou Fall ma la rek ni mu miinee jumaa ji yaakaar naa ne ku amul yaay ju baax mënoo ko am waaye nag doy na Seyda Khady Fati ñu ne moom moo yar sëñ Mamoun yaakaar naa ne sëñ Mamoun li mu xam ci yaayam bëriwut ku sa yaay teel a gaañu sa mag yar la bi nga xam ne sa yaay moom la la waroon a yar am na benn daraja ak benn itte benn dimension boo xam ne ku ko nit amee sa yaay génnut ci am na maam say tey na bu ñu ko gëm koo xam ci maam say ñi ko xam nañ ko ci doon doomi baay boo xam ne jigéen ju yiw ju baax ju bëgg lu baax lim gën a bañ ci àddina mooy gis ku xanamam gi xaw a ñëkk mel ni da ngaa mer wala nga am lu la naqadi balaa muy tàggoog yow dana la reeloo wala mu yëkkati àllam may la wala mu fexe ba naqar woowu war a tiitaange googu dañ dafay mel ni moo la gën a tiit ñëpp xam ko waaye tey moom itamit doy na ko mbaax doom yu baax yi nga xam ne bàyyi na leen fii ca Mali ñu nekk ay imaam taxawal fayda bi nekk sagam loolu rek wane na ne dëgg-dëgg ndab la ca nekk moo cay set alxaaji Ousmane Fati moom ku ne xam na ne koo xam ne Baye moo la tànn boole ci imaam ci ñi Baye njëkk a jox ndigal pour ñu gàmmu moom la boole woon ak séeréer yi maanaam da ngay gis xeet woo xam ne ku xam séeréer xam ne xeer wu am pas-pas lañ ñu am itte lañ ñu am engagement lañ waaye ñooñu bi ñëwee bàyyi seen tarbiya Cheikh Ousmane la ci óolu jox ko ne ko na leen na nekk ak ñoom di leen nuñ traité loolu yi tamit doy na ko lu nekk man nettali nañ ne ma Baye Alaaji Ousmane moomu dafa xaritoo nag Alaaji Abdoulaye Baye nag dafa bugg ay mbokk yu xaritoo parce que laaj nañ ko ne ko Baye yow sa mbokk ak sa xarit ku la ci gënal mu ne yellente woon sama mbokk nekk sama xarit ñu ne Alaaji Ousmane dafa xaritoog Baye dafa xaritoog Alaaji Abdoulaye Baye nag xaritoo googu neex ko ba mu leen ci encouragé façon bi mu leen ci doon encouragé mooy lan dafa am gàmm goo xam ne Baye dafa gàmm ba pare o Alaaji Abdoulaye mu ñëw mu ne ko damay gàmmuwaat fële ca ñeseen waaye gàmmuwaat gi yow laa ko jox yaa koy gàmmu te damay teew wax ko Alaaji Ousmane ne ko demal nga wax ko wala boog daal ba mu ko koy wax teew na ñu toog ay fan mu oo Alaaji Ousmane ne ko sa waay lu mu wax mu ne moom nee na ñemewut nga toog muy gàmm loolu moom dara jaralu ko mënu ko ñemewu bàyyi na ko demal nga ne ko su fas téye ne gàmm balaa gàmm gee jot na jël bagage am génn sama kër waaye gàmm gi bu fi nekkee moo koy gàmm Alaaji Ousmane ñëw ci Alaaji Abdoulaye ne ko yow li ngay def seetluwaat ko mu ne ko man ñemewuma mu ne ko li ngay ragal lum do Alaaji xanaa du Baye moo la sant nga gàmm mu ne ko ah kay mu ne ko kon xanaa yaakaaroo ne comme Baye la ko sant gàmm gi ñeb ak ñeppi rek moo la ci war mu ne ko Alaaji Ousmane yow noonu la affaire bi yombee mu ne ko noonu la yombee su fekkee Baye la ko sant fi ñuy waxee pareeguñ am ku indi benn këyit jox ko Alaaji Abdoulaye ne ko Baye la ko jox Baye bind ci këyit gi mal mawlidu yaa waladi illaa xadiisun fi diini te taxallalu am daa gàmm gi ngay ragal jalta ragal gàmm mooy ngay wax ci diine boo sonnee noppalu sikkarkat yi sikkar mu xoolante ñoom ñaar Alaaji Abdoulaye ñëw gàmm gi ba bër set Baye félicité kon kooku yi tamit suñ ko tuddee fii ci bés jar na ku ci mujj mooy Baye Ndongo yi tamit am na cër ku ko xam képp ku xam Cheikh Hadi xam ko masta tàggoog moom te xeeñtuwut ci moom lu may Baye sàkkuwut ci moom lu may Baye jàpp ne ku ko xidma nga Baye moo tax mu tànn ko takkoog moom giiru dundam masta tàggoog moom kenn mësu koo gis fenn lu may fi nga xam ne nii foofu la sëñ Hadi nekk kon kooku yi tamit mérité na lu tuddee ko bés bu mel nii ma tëjee nag ci Cheikh Hadi di delloo njukkal Cheikh Baye Hadi parce que ñun ñii nga xam ne
ay doomi baay ak sëti baay ak yooyu nga xam ne fekkeewuñ ci baay lu bëri wala fekkeewuñ ko sax daanaka dañuy sant yàlla ci am ay mag ak ay kilifa yu nekk ci suñ kaw yoo xam ne jaxasoo gi jaxasoo ak baay def na lu mel ni la ma waa ji waxoon ne ma diw suñ ne waayi diw la dafa war a fekk la waa ji diwoo la ko diw kon yaakaar naa ne ñi nga xam ne xam nañ ne ñoom takkoo nañu ak baay ba li baay diwoo la leen diw ñooñu ñun ñi fekkeewut baay dañuy sant yàlla ci ñoom te sëñ Adi kenn la ci ñoom man bi ma taree alquran Alaaji Abdoulaye moom dama koo teel a ràññee parce que ba may dem sañ ci Sëriñ Mbay moom la bàyyee baloon mu ñëw jël si ma yóbbu loolu moom xam nga kooku dootu génn ci sa xel mi ba ma ñëwee tamit kooku xam naa moom mooy kat Sëriñ Maahi mii toog di xalifa yàlla ak ma booleeg moom ca ba may tari alquran parce que booba dama ñëw gis ne lëj na bi may déglu moom mii moo ko jiite mooy njëkk a ñëw mooy mujj a dem ma xam ne kon kii am na lu yàlla di junj ci moom di ma ko wan soo ko gisee gis nga ko soo ko gisut yàlla wane na ko waaye Cheikh Adi yi tamit damay fàttaliku ne moom moo ñaanoon Alaaji Abdoulaye na ko na bàyyi mu organiser sama mottali gi Alaaji Abdoulaye jox ko mu tànn ne ci jumaa ji la koy defee ci mihrab ba loolu duut lu ñuy fàtte mu def koy tamit ci fani gàmbu ñu mawlid ba pare def tahniatu bi ba pare mu organiser ko foofa ca mihrab ba keroog la ma Sëriñ Aliou wax ne ma nawle du dara lu may ni ko olof firee baaxut man ni ma koy firee mooy ki nga naw bugg a mel ni moom góorgóorlul ba bul naw keneen ku dul bàyyi bugg a mel ni moom bi ma taree ba pare nag Cheikh Adi oo ma fii ma ñëw mu ne ma damaa bëgg nga di ma jege ndax lan wax jooju moo tax may nettali wax ji mu ne ma ndax lan ñun dañoo fekkee bàyyi mu yar ñu ci lu nekk defar ñu ba samp ñu ba bañ mat góor mën a yore responsabilité gannaawam mu am ay doom yoo xam ne nii daf leen fay bàyyi jotut a jaar ak ñoom foofa ñun ñii kenn ku nekk war naa góorgóorlu ci xale yooyu ba kenn ku nekk nga fay ci teraanga taxawu ko ba kenn jug moo tax jaajëfee sëñ Mahi yaakaar naa ne xaw ma kande waaye man moom jooyuma dara gannaaw loolu. نرجو أن يكون هذا الاجتماع إشارة إلى ذلك الاجتماع الملائكي الرباني الذي لا يخرج منه إلا خيرا للبشر ولا يخرج منه إلا ما ينفع الإنسان في حياته الدنيا وينفع الإنسان فيما يرجو من قادم أيامه عند الله تبارك وتعالى كرما وشرفا وعزا عند الله تبارك وتعالى. dëgg-dëgg maa ngi jàng ci Cheikh Mouna maa ngi jàng itam ci ki teewoon microphone bi jàngale bi yëpp mu ngi aju ci Cheikh Mouna waxtaan na leen na ci Alaaji Abdoulaye ci sëñ Adi ci Yatabaay ci Roqiya ci Xadi Fati waxtaanu leen pour tiitaru ne ñun ñuy sama ay mbokk parce que tiitaru amut ku ñàkk fayda mooy tiitaru mais ku am fayda passé na tiitaru waaye dafay jàngale ne nit war naa am loo xam ne daf ko war a nekkee fii ci àddina te mooy loo xam ne dafay àggali insaan ci teranga bi nga xam ne moom la bëgg ci àddina bi teranga boobu boo gisee ay misaal yoo xam ne jaar nañ fi joxe ko fi nga tudd leen pour fàttali nit ñi ne ñii la fii la nit ñi jaar lii la nit ñi doon def lii la nit ñi doon wax lii la nit ñi doon jéem ah su ko defee loolu yëpp dina bàyyi ci suñu xel ñun tamit ñu gis ne dañoo war a jéem kontaan itam ci beneen yoon parce que am sa doom sant ko mu def ko dëgg-dëgg su fekkoon ni sama doom yëpp defee na ñi kii defee dinaa gis ne Méridina dina passé di ma koy yéntal ak li ma koy bëggee parce que Méridina bu rëy la Méridina bu rëy la mos naa daan waxtaan ak Nasiru Diin bu yàgg la ma ne ko ñun dañoo xamut Méridina mais ci état lañ nekk Méridina état la boo xam ne nag dafa soxna nit ñoo xam ne attan nañ état ay nit ñoo xam ne attan nañ état attan nañ ko ci seen xam-xam attan nañ ko ci seen jikko attan nañ ko ci seen bëgg-bëgg attan nañ ko ci seen namm-namm te suñ bëgg-bëgg suñ namm-namm suñ bàyyi yeeg suñ maam yeeg yëpp mun a nettali na ko ci biir misaal yu gàtt a gàtt jaarale ko ci Alaaji Abdoulaye Xadi Fati ak ñun nga fi tudd ñëpp Cheikh Tidiane ak sëñ Adi loolu yëpp ku ko gis sa nopp du métti ndax da ngay dégg ne royuwaaye ngi nii xam-xam a ngi nii jànguwaaye ngi nii jéemuwaaye ngi nii
pour def li nga xam ne moom la nit war a def ci àddina bi donc su fekkee àgg nañ foofu gis naa Baye Adi ñëw ci man école mu ne ma nangam ak nangam ma ne ko dégg affaire boobu de continuer ko rek parce que man sunnatan xasanatan yajibu an tabqa hadihi sunnati xaalidatan fiina ma stataana ila zalika sabilan ما استطعنا إلى ذلك سبيلا وهي هذه السنة سنة حسنة لأن فيه رفع لمعاني هذا الشهر الكريم معاني هذه الليلة العظيمة يجتمع فيه قوم كثيرون تبركا بهذه الليلة وتحقيقا لما أراد الله فينا تحقيقه من العبادة والخضوع والخشوع لله تبارك وتعالى أملا في اللقاء مع الملائكة التي تنزل هذه الليلة وهذه الملائكة تنزل هذه الليلة ونحن قبل ذلك يقول الله تبارك وتعالى عندما يقول أول يوم سمعت فيه الدنيا آية من القرآن كيف كانت الدنيا في ذلك الوقت أول مرة يستمع فيه الناس إلى كلام ما سمعوه من قبل كيف عمل فيهم هذا الكلام الذي سمعوه جديدا خالصا لإنسان لم يعرفها كيف فعلوا ولكن مع توفيق الله تبارك وتعالى واختيار الله قبلوا هذا الخطاب الرباني الذي جاء لأول مرة إلى الدنيا واستمسكوا به وعملوا بنشره حتى كان هذا المجلس القرآني في كل مكان في العالم المجلس القرآني موجود في كل مكان لأن الذين تقبلوا هذه الدعوة من أول بدايتها حقا لم يتوانوا ولم يتكاسلوا في وصال ما أمر الله تبارك وتعالى أن يوصل وهو وصال وهو مواصلته به مواصلة الله تبارك وتعالى أولا وقبل كل شيء حتى يكون الإنسان قويا ومتينا donc bon su fekkee ñu ngi am loolu yëpp mi ngi sax ba léegi ay doom ay sët di ci góorgóorlu nu mu gën a baaxee nu mu gën a rafetee te du dëppoo te du doon bidaa du doon loo xam ne dafay génn ci diine nit ñi di ko mbile la waaye lépp la loo xam ne boo ko waxee da ngay xam ne diine nangu na ko diine nangu na an tukrima axaaka al insan fi kulli makaanin xaasatan fi ayaamin yarju fihi nnaasu al xayra min allahi tabaraka wa taala xaasatan haza al yawm donc bu sa baay defee loolu daf ko tabax ci yoo xam ne lu wér la boo ñëwee continuer ko da nga xam ne lu wér la lii mooy misaal bi mooy sa Cheikh Hadi def na gis nañ te xale yi Médina yëpp dañoo war a def ñu gis shababu Médina yëpp dañoo war a def ñu gis waaye wax rek wax mu neex politique mu neex et tout ça yooyu yëpp du mooy jëmee nit ci kaw dañuy liggéey maa ngi taseeg benn xale ñu koy wax Baye Siis fit bi mu am ba ne jox ma liggéey dëkk bi góor googu lañ soxla woon góor gu am fit googu ragaluma tiituma te boo ma waxee ne defal dinaa def am fit engagement xol bu dëgër boobu nit ku dëgër kooku nit ku am xel kooku nit ku ñeme kooku mais lu tax mu manqué dañ ko war a am ci mbooleem suñu yëngatuwaay yi nga xam ne dañ ko soxla ci àddina bi pour wax ne ñu ngi nii ñun tamit ñu ngi nekk ñu ngi taxaw te loolu yëpp lu mën a am la parce que mbooloo moo xam ne alhamdulilah rabbil alamina xam-xam manqué wu leen ci ñaari côté yëpp ci école français bi ak ci daara ji xam-xam manqué wu fa foofa dem rek daam bu fay borom xam-xam yoo xam ne ay spécialistes yu kawe yu fort a fort yoo xam ne lañ jàng dañ ko xam maîtriser ko mën koo liggéeyee mais ana lu ñu liggéey lan la ana lu ñu liggéey lan la loolu yëpp dañ ko soxla ci suñ jotaay yi pour di déggal suñ xale yi suñ future génération bi ne des na te ci yéen lay daanu si donc balaa agsi ci yéen na fekk ngeen nekk ay góor ñoo xam ne attan nañ ko góor ñoo xam ne attan nañ ko ci seen jikko góor ñoo xam ne attan nañ ko ci seen xam-xam góor ñoo xam ne attan nañ ko ci seen volonté góor ñoo xam ne attan nañ ko ci parce que dañoo bëgg dafa war a am te dafa war a am te nit lu mu bëgg mu war a am rek dafa war a am parce que loolu la ko yàlla dig li nga bëgg pour amal ko boo ci dogoo rek yàlla may la ko moo tax ñu ngi gërëm bu baax a baax Cheikh Hadi ak nit ñu tedd ñu dajale fii yëpp wala maaw yeeg surafaaw yeeg homme politique yeeg
nangam ak nangam ak nangam ñun ñëpp ñu ngi daje te ñun ñëpp dañoo bëgg a dégg dañoo bëgg a xam dañoo bëgg a dolleeku dañoo bëgg a am yaakaar bëgguñoo naagu dañoo bëgg a gëm xam ne Sénégal suñu Sénégal la ñun ñëpp a ko bokk ñun ñëpp dañoo am loo xam ne dañ cee war a participer pour doxal Sénégal mu jëm kanam ci côté yëpp côté diine ak côté administration ñu àgg ci état boo xam ne état bu civilisé la état bu xam la état bu mën a jiite la loolu yëpp mën naa am su fekkee ñu ngi jàngaat bu baax a baax ñan ñooy Sénégal Sénégal boo ko jàngee ci weer wi da nga xam ne Sénégal diine la ndax Sénégalais yëpp ñoo ànd ormal weer wi Sénégal yëpp ñoo ànd góorgóorlu ci weer wi pour taxawal ko ni ko yàlla bëggee waxuma nag ñu mat lañ waaye nag dañuy jéem ne dañu fakkastal daanu et tout ça la waaye ñu ngi jéem taxawal ne ñun lii lañ bëgg fii lañ bëgg a àgg yàlla ñu fa yàlla àggale. amul kalima bu ñu ciy teg lu dul sant yàlla waaye nag dañuy santaat yàlla ci ndollal li nga xam ne amaan nañ ko ci jotaay beneen bi muy jotaay thaniye bi te am na beneen jotaay bu war a ñëwaat ci kanam muy dañoo war a tudd yàlla ba fajar jotaay bu njëkk bi Seydi wa Mawlaay Khalifa Cheikh Mouhamad al Mahi xaadimul umma Ibrahim Niass moo teew taaral jotaay bi ci anam yëpp ci jëmmam ci xam-xamam ci laabiiram ci lawetam ci bëgg ñëpp jëriñu ci woyofam buñ doon lim ay mayam fii la ñu fanaan ndax bés bii moo ñu ko jox moo ñu ko may moo ñu ci sonju ndigal loolu la ñuy wéyee ba tey ndax al iznu laa yadurru ndigal moom du lor mukk moo tax jotaay bi duñ mus a gis seen bopp ci jotaay bi ngir ne borom jotaay bii lu tax mu def ko yàlla rek moo taxoon mu koy def moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al qiyama képp ku sunna su rafet yàlla du dañ di lay fay yool woowu ak yiw woowu ak képp ku ko def sa gannaaw ba bés penc ban Seydi wa Mawlaay al Khalifa ñu ngi lay nuyu di lay ziyaara di lay gërëm yaag njabooti baay gi nga àndal yëpp dalee ko Seydi wa Mawlaay Cheikh Mouhamadul Qurayshi Ibrahim Niass Cheikh Mouhamad Munhamina Ibrahim Niass Cheikh Mouhamad al Bachir Mouhamad Zeynab Cheikh Seydi al Arabi Mouhamad Zeynab ak mboolem njobootu baay góor gi rawatina Seydi wa Mawlaay Cheikh Abdul Malik jotaay ñaareel bi nag dañ koo taaralaat Chérif Cheikh Omar mi nga xam ne jotaay bii du ko wuute daf koy fuglu te ku ne xam ne umra la bàyyi ko comme na Seydi wa Mawlaay Cheikh Mouhamad al Mahi Seydi Ali Cissé naatiq rasm bismil hadra ni mu bàyyi ko umra moom tamit noonu la bàyyi ko umra ñii ku jën ak ñoom sa aajo faju ku jàkkaarloo ñoom texe àddina ak alaaxira jotaay bi bokk na ci may yi wala mooy may yi sax ci teew bu mu fi teew moo tax saa su ne dañuy yëg ndollal moo tax ñuy bugg a dolleekuwaat ci nun doon dolleekoo saa su ne ci jotaay bii ci yow ndax boo ñu xoolee ñu xool la dinañ am sin càkkutéef yëpp sin mébéb yi dinañ ko am ni ma yëgee ndollal loolu noonu laa bëggee mboolem taalibe yi fi nekk ñu yëg ndollal loolu te lu leen koy may nag mooy li sa maam waxoon nekk alaamatul muridu xaqiqatan mooy xidma wa badlul maal mandargal murid saadiq dëgg-dëgg lu nga koy xamee mooy xidma ak badlul maal joxe alalam xidma joxe sa alal ñun la gën a joxee rek sin aajo sin soxla te bari na lool yàlla dinañ ko fajal surtout ma si jamono jii ñu ne muy jamono ju lëndëm jamono ju raglu jamono ju tiitu ku ne xam ne Sénégal fan yi dafa xaw a doy waar mbir mi nu mu tëddee ñaan rek moo ñu ci mën a muccal ñaan rek lañ am te mooy seen ngàndaay ndax du'a u silahul mu'min ñaan mooy ngàndaayu jullit di tawassul ci sa barke maam Cheikh Ahmed Tidiane di tawassul ci barke maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def jàmm ci Sénégal tey nag wàcce neen fi
5221 kaamil moom lañ fi wàccee tey ci ay kaamil buñ commencé Ramadan beeg léegi moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax ci may yooyu nga xam ne yàlla may nañu ko di nuyu balaa ñoo def lenn mooy suñuy bàjjan ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun tey ci jotaay bi yokkul leer jotaay bi muy Seyda Ndeye Aïda yi nga xam ne sama jigéen la sama bàjjan la sama xarit la sama soppe la maa ngi koy nuyu di koy ziyaara bu baax waaye di ziyaara sin bàjjan Habibatu Ibrahima Niass ñu koy nuyu di koy ziyaara waaye di ziyaara sin bàjjan Adja Zeynab di koy ziyaara bu baax Ibrahima Niass di sant bu baax taxawaayam ak teewaayam di koy ñaanal yàlla yal na yàlla faj seen aajo yëpp yal na yàlla dëgëral seen taxawaay taaral ngeen jotaay bi yal na yàlla taaral seen mbir. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam di ndokkeel ñëpp di ndokkeel sama bopp ci weer wu tedd bi ak ci guddi yu mujj yi ak ci dëkk bu barke bi ak ci guddik tey gu màgg gi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne nañ seentu guddik laylatul qadr ci fukki fan yu mujj ci weeru koor ci bés yi nga xam ne dañoo tóol lim ñetti guddi ci bés yooyu noonu guddi yooyu mu lim guddi tey gii nii ci la bokk. Seydina Abdullah ibnu Abbas wax ne guddi gi mooy guddig laylatul qadr wekk ko ci lim jàngat ci alquran ne yàlla dafa wax ci saar wi bismillahi arrahmani arrahim inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr mu ne yàlla dafa baamtu baatu laylatul qadr ñetti yoon ci saar wi te baatu laylatul qadr bu nekk mu ne juróom-ñeenti xaraf la mu ne boo jëlee juróom-ñeent dóor ko ci ñett maanaam 9 fois 7 daf lay jox 9 fois 3 daf lay jox 27 mu ne kon mooy guddig 27 am beneen boroom xam-xam bu ne saar wi boo ko compté commencé ko ci inna anzalnaahu fii ba ngay àggee salaamun hiya xatta matla il fajr da ngay fekk ne fanweeri baat la tombé ak fanweeri fan bi nga xam ne mooy weer mu ne li yàlla wax ne moom mooy am ci guddi gi moom la malaaka yi di wàcce mooy jàmm te mu ne jàmm boobu moom moo nekk ñaar fukkeeli baat ak juróom benn mooy salaamun hiya moo ci topp gi firi moom la moo nekk ñaar fukk ak juróom ñaar ndax li ciy tege xatta la ak matla ak fajr muy ñaar fukk ak juróom ñett ak ñaar fukk ak juróom ñeent ak fanweer kon salaamun hiya mooy guddi ñaar fukk ak juróom benn jëm guddi ñaar fukk ak juróom ñaar Baay dégg nañ ko ci tafsir mu ne wala ci xutba mu ne almutajarri'una yatajarra'una ala annaha laylat 27 mu ne ñi am fit dañuy wax ne mooy guddi ñaar fukk ak juróom ñaar waaye buñ seetee ni mu doxalee moom naafilaam gi nga xam ne moo ko tëral gannaaw ñaar fukk ak juróom ñaar amatul lu ñuy naafila kon moom tamit dëggal na ne guddi ñaar fukk ak juróom ñaar moom mooy guddi laylatul qadr muy guddi gu bari ngëneel ndax ci la yàlla tànn alquran jógee ci arash ñëw ci asamaan bii tiim ñu yàlla di koy wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saar wu nekk ak xew-xew ak jamono jiñ ko war a wàcce jibril jël ci dara wàcce ko yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne képp ku dundal weeru koor
ci taxawal ay naafila fekk nga gëm yàlla yàlla dana la jéggal li jiitu ci sa ay bàkkaar ak li xale ñëw kon buñ toogee ci dëkk bii nga xam ne dëkku ngëneel la ci kër Cheikh Mouhamadul Haadi mii nga xam ne lii moom moo ko sos commencé ko ci saalam di invité gan yi nga xam ne dañoo ñëw fii pour jàngale xam-xam di jóge Égypte mujj xat ci saal bi mu di koy def ci kaw terrassam ñun ñëpp ñi di koy fekkee ba yàlla jëlee ko fi mu bàyyi fi njaboot Cheikh Ibrahim Cheikh Hadi ak ay rakkam ñu continuer di dundal loolu ba tey mu àgg fii nii mu àgg kon loolu daf ñuy delloo ci wax ji yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama képp ku sos mbir mu baax yàlla dana la jox yool bi jox la yoolu képp koo xam ne jëfe na ko ba keroog yawmul qiyaama Cheikh Baye wax na ne duwut ne moom lañ uy si waaye waajuram Cheikh Mouhamadul Haadi lañ uy si naam uy si nañ waajuram Cheikh Mouhamadul Haadi waaye uy si nañ ko moom ndax wane na ci jikko ju rafet ak ci yar ñeexal bépp mbindéef boo xam ne bu ootee ki gën a mag ci ay waajuram dana ñëw uy si ko te loolu lañ gis léegi nii alxalifa Cheikh Mouhamadul Mahi ñëw ak mboolee mi rakkam guddi gi al imam Cheikh Tidiane Ali Cissé musut koo ute tey bu ñëwul ngànt moo ko téye ñu ngi ñaan yàlla ci barke guddi gu màgg gi yàlla na bokk ci ñuy toog ak ñun déwén ci guddi gi nii yàlla may ko wér te guddal fanam kon tànneef yi nga xam ne ñi ngi toog fii di ñëw ci guddi gi loolu yow yaa leen ko ji ndax am na noo doon doxalee lu tànt yi rafet doo gis kenn waaye sa yar sa mbaax sa yëg doomu aadama sa jikkoy rafet moom moo la may li nga am arab bi nag daf ne ku nib na man chita waktasib adaba yuxnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaquluha ana laysa alfata man yaqulu kaana abi ñun dañ lay ñaanal yàlla mu may la gudd fan ñaanal la yàlla mu may la wér ñaanal la yàlla mu yokk la barkeel sa yëngatu barkeel sa dal ñaanal képp koo xam ne oo nga ko mu uysi ci bés bi ñaanal tamit képp koo xam ne jàppale na la ci bés bi ci barke guddi gu màgg gii nii ñu nekk di gërëm ci turi Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Haadi Seydi Cheikh Omar ibn Seydi Mouhamadul Habib ibn Seydi Mahmoud ibn Seydi Bachir ibn Seydi Mouhamadul Habib ibn Qutb al Maktoum wal Barsakh al Muhammadi al Ma'lum Mawlana Abil Abbas Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu dëgg-dëgg ay tur la yoo xam ne dégg ko rek saafara na feebar dégg ko faj na aajo dégg ko dàq na njàqare ndax kawe guñ kawe fan yu néew Madinal Munawwara la ko fekk mu nekk ci biir jumaa ji oo man ne ma bugg naa ñëw ci bési Cheikh Ibrahim Cheikh Hadi bi bugg naa ñëw tamit ci bési jaayizati Cheikh Ibrahim lil Qur'an al Karim fàttaliku gëm toog foofu ci jumaa ji di fàttaliku ñaari bés yi nii loolu lu rëy la ci ñun kon Chérif ñu ngi lay ñaanal yàlla mu may la wér ñu ngi lay ñaanal yàlla mu jotal la sa bëgg-bëgg yépp ak say càkkutéef barkeel la barkeel say ngëtu Cheikh Mouhamadul Haadi
kenn la ci njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Baye sànq bi Seyda Nafisa bint Cheikh Ibrahim di ñëw am na ay kàddu yu mu yëkkati ne moom du na ñii moom lañ uy si waaye seen baay waaye baayam Cheikh Mouhamad El Hadi moom lañ uy si muy Seyda Nafisa ak Seyda Aïcha ak seen rakk yiñ toogat ak seen doom yi Cheikh Mouhamad El Hadi dafa amoon ak ñoom kóllëre gu dëgër a dëgër a dëgër bëggoon leen lool ñoom it ñi bëgg ko lool kon buñ taxawee taxawaay bu rafet bii gannaawam loolu kóllëre guñ jël la di ko delloo ñoom it ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu may leen wér te dëgëral leen te sàmm leen képp ku fi ñëw nag na nga xam ne xiw rek nga fi jël si ndax liggéey bi sëñ Hadi moo ko sos ku fi ñëw yaa ngi ci liggéey bi te ak wilaayaam dafa wér te sufiyanke wax nañ ne képp ku sa wilaaya wér xidmaal la liggéeyal la war na te moom bàyyee ko ñaan ndax ci ñi bàyyi bindoon leetar di leen wax leen ne leen xam leen ne ñaan naa leen yàlla mu jox ma leen def leen ngeen di ay wàlliw boobu yéen a ngi ci xaybu bi ngeen ganesee ci àdduna ma tuddee leen ki ma gën a sopp muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ñi bindoon lettre bi Cheikh Nadir moo ci magoon mu lim leen nadirul ummati maaxil kufri hadil bashar aminul waxyi aqib rusul xasan al makki al mamun kon ñaan googu bàyyi ñaan pour ñu nekk ay wàlliw loolu bàyyi loolu lu yàlla nangu la ndax Cheikhaani waxoon na ko ne ko saa yoo ñaanee yàlla yàlla nangu te du wut ne ku ñaan rek yàlla nangul la ñaan kon suñ bopp lañ fi ñëwal ñun ñu fi teew ñëpp aji lim ji doon lim sànq di tudd ñi fi teew ci njaboot gi ak ci sët yi am na mbokk Cheikh Ibrahim bu fi teew boo xam ne dafa jóge Mauritanie ñëw toog fii ci dëkk bi te dara tegu ko fi lu dul muy jàngal xale yi xam-xam di Mouhamad Mahmoud doomi Neema ibn Abdullahi te Seyda Ndey Mariam di yaayam waaye ci biir discours bi tamit Seyd Mouhamad Moustapha Cissé moom it teew na yokku taar jotaay bi kon ay ngëneel rek ñoo nekk di wadd ci guddi gi nii di teew ci rontante bi depuis ñi lal ko bu ay nit ñu baax demee rek ñeneen ñu baax ñëw tuqallibul ayaana bil ayaani kon amuñ lu dul jéem a gàttal wax ji fii ndax du ñàkk waxtu julli jot na te war nañoo góorgóorlu ci guddi gi ñaan yàlla suñ mbooloo mi soxla lu jëm ci ñun lu jëm suñ njaboot lu jëm suñu jegeñaale lu jëm ci suñu soppe lu jëm ci képp koo xam ne def na xiw ak mbaax jëmale ko ci ñun war nañ foog lu guddi gi dundal ko ci ñaan yàlla ndax yàlla moo wax ne ñaan leen ma may leen Sayda Aïcha radiallahu anha nee na yoon sallallahu alayhi wa sallam loo xam ci bu fekkee ne xam naa ban bés mooy bésu laylatul qadr lan laay wax yonentu bi ne ko waxal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ñaanal yàlla mi nga xam ne mooy aji jéggalaa koon bëgg tamit di jéggal ku ko ñaan pour mu jéggal la ñaanal yàlla moomu ne ko yàlla nga ma jéggal kon yàlla nañu yàlla jéggal ñu ñëpp lépp luy suñ soxla tamit lu ci duut mooy yàlla duut luy yàq mbokk yàlla na ko yàlla dëggal wan ñu ko bañ teg ci suñ bët yàlla nañ fi teewaat déwén te yàlla bu kenn manqué yàlla nañ yokk ba kenn ku ne ci ñun yëg ne yokk nga ci biir ak ci biti yàlla nañu yàlla sàmm yàlla nañu yàlla aar yàlla nañu yàlla defal jàmm liñ koy ñaan tamit yàlla nañu ci defal lijaaba